gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kera bi ko Jaabir ibnu Abdullahi moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko damaa bëgg yaa rasulallahi axbirni an amalin yudxiluni aljanna wa yubaiduni ani nnaar damaa bëgg nga digtal ma nga xamal ma loo xam ni bu ma ko defee man Jaabir day waral ma dugg aljana waaye day waral ma sori safara. est-ce que loolu jarul xam? jar naa xam luy tax nga dem aljana tax nga bañ a dem safara jar naa xam parce que ñun li waral suñu julli gi ak suñu coono gi yëpp ku mel ni ajaratu Awa Njaay at mu jot mu jéem a dem umra lan moo waral muy dem foofu mooy lan bëgg a dem aljana rek lan moo waral muy dem foofu mooy ragal safara. Jaabir ni rasulillahi dama bëgg nga xamal ma loo xam ni bu ma ko toppee dina ma dugal aljana dina ma soril safara. mu ne ko da ngay góorgóorlu ba taabudullah wala tushrik bihi shay'an mooy da ngay jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. gis nga yàlla faw ñu teg yàlla ji ci siisu yàllaam bi ñu xam ni siis bi benn la yàlla kenn la mais fekk li xew ci réew mi dafa xew kenn xamatul sax looy wax. man léegi dama dem ba léegi am na yoo xam ne sax man du ma ci wax man damay wax yàlla dee na yonent bi ne pare dem toog ndax réew mi dafa am ñu réew am ñu dof te manoo xàmmee ñu réew yeeg ñu dof ñi te dof boo ko toppee di wax da ngay doon dof comme xàmmee woo ñu réew ak ñu dof nga bàyyi leen rek yow wax li nga war a wax. bu nit ñëwee ni lii dafa ñuul te yow xam nga ni weex nga bul fi nekk naan ko waxoo dëgg ndax xamoo daa dofam daa réew yow baal ba boo amee occasion rek génne ko daan ne gars yi lii de mooy weex sinon xuloo rek ngay nekk. xam nga nit ku toog mbooloo wër la ñu ni sëriñ nga naan sama dàll moo gën alxuraan loolu nan nga ko mën a qualifier ci lan. ñu wax nga ni bàyyi leen ba yawmal xiyaam bu yàlla taxawee man xoola dinaa ne yàlla man maa waxoon nangam léegi nag yàlla kay atte maa ngi ni maa ni woon sama dàll yii moo gën alxuraan moo gën lépp. da ngay am boobu da nga koy tal dem ba yawmal xiyaam naan yàlla ay maanoon sama dàll yi da nga ko dul tal. moo tax kon yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da ko ni jaamul yàlla te bul ko bokkaaleeg dara mooy li ma dugal ci wax jooju moo ma ci indi mooy lan mooy yàlla dafa am palaasam nañu xam ni wa ma qadaru llaha xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyamati wassamawatu matwiyatun bi yamini subhanahu wa taala amma yusrikun. gis nga gëdd bi ñu war a jox yàlla fii ci réew mi ba tey joxaguñ ko ngeen defee ni ku fi taxaw ni sama dàll yi moo gën alquran teg benn coow jibul kenn waxul dara ku fi taxawoon ni sama dàll yi ma jël misaal ndax misaal mi rek sax mën nañ ma cee duma mais naa jël rek misaal ku noon sama dàll yi moo gën Tafsir Gueye bala ngaa génn fii léegi sama xale yi songu la waxuma nag ñu mag ña ndax léegi nga jël ca misaal ñu ni la réel nga daanu. moo tax alquran ne yàlla gëdd bi mu am joxuñu ko. gis nga cër bi ñu jox suñu sëriñ yi cër bi ñu jox ba ci sax suñu leaderu politique yi bu ñu ko joxoon yàlla billaahi lépp dox. doomu aadama daal xaridin isa masima xasfan jaahuhu wa isa yusaamu ilahu lam yahrudi koo laal personnalité am rek mu gis boppam koo laal sëriñam mu gis boppam waaye fekk nga yem ci yàlla lu la neex sotti ko yàlla tuural yàlla wax ju ñaaw wax ju réew ju la neex waaye kenn def dara waaye ponk bi jiitu mooy nga nangu ni yàlla kese mooy yàlla amul leneen lu doon yàlla huwa adhaka wa abka da ngay nangu nag ci boo nangoo ni yàlla mooy yàlla da ngay nangu ni ku bëgg yàlla la ko am lu la naqari it nag yàlla la waaye léeg-léeg nag nit dina teg boppam lu ko naqari xam nga mooy lan mooy yàlla dogal te nangu woo ko lu yàlla dogal loo ci man bi yàlla dogalee shérif mel ni mu mel te manuma koo mel xam nga lu ma noppal dama koo nangu xam nga nu ma ko nangoo dañuy ànd tournée conférence ba pare booy al ma 50 euros waay ma jox ko daa am ku mu koy jox booy al ma 20 euros ma jox ko léegi bu ñu demee daanaka lépp da koy joxe foofu te man melu ma noonu man damay dajale pour indi ci daara ji wala te sërif mu ngi may xaalis bi rek te rus naa ko koo fayee ko rus naa ko koo tiire xam nga mu jigéen nu ma def ba xamee ni kii maag moom bokkuñu première conférence rek ma séddale jox ko wàllam jël sama wàll. waaw mu ngeeg wàllam du ma lépp mais dañuy ñibbi si loxoy kese lay ñëwee
mais dama ko nangul ni moom yàlla moo ko binde noonu ndax wax naa lu ne mënumaa fexe ba mu mel ni man déedéet mënu woon day fekk ku ko pële sax mu am benn moom jox la ko toog man mënumaa mel noonu kon boo bëggee noppalu sa àdduna neex lu yàlla dogal ci ab jaam nangu ko wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu rabbul alamin yàlla ne du demee ni ngeen bëggee déedéet ni ma bëggee noonu lay demee benn ponk bi kon mooy wéetal yàlla waaw ñaareelu ponk bi mooy ban